bismillahi rahmaani rahim salaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat di leen siyaare te di leen baal ak bu baax a baax bis bi nga xam ne ñi ngi ko doon woote bu yàgg ba léegi muy yóbbu saabu yi ci daara Xelkom yegg si nañ ci bis bi nga xam ne tey jii moo tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru muharram muy weeru tamxarit dëppoog fukki fan ak ñett itam ci weeru août muy mois de août nga xam ne moo nekkoon date bi ci at mu nekk tey ji nag bàyyi ko nañ Dakar ci kër Sëñ Touba gi nga xamante ni moo nekk Colobane waa Dakar yi ak ñi ànd itam ci yeneen région ak département yi war a ñëw tase fii ci Touba ci kër Serigne Saliou Mbacké moom Cheikhul Khadim ñi ngi fi kon ci xay gi indi nañ saabu yi ba wàcce ko war koo diffuser ci barab yi nga xam ne ci la war a dem ci njabootu Serigne Saliou Mbacké Serigne Mame Cheikh Sam bi nga xam ne moo yor wàllu transport bi Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllu finance bi nga xam ne liggéey bépp ci moom lay jaar ak itam yeneen i mbokk taalibe yoo xamante ni ci liggéey bi lañ bokk danañ ànd ak ñoom incha allahu taala ngir fas yéenee joyal leen lépp loo xam ne rot na fii ñu nekk nag ñu ngi fas yéenee dem incha allahu taala fële ca Xelkom fekk fa Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci daara Jazbul Xuloob muy daara ju yes ji nga xam ne bi ñu ko sancee rek yàggul tey ji nag xam ngeen ne bu duggee fii ci weeru Tamxarit xel dana dem ci fàttaliku saa bu masa Tamxarit alxames ba ci njëkk ci la Serigne Saliou Mbacké daa tànnal ngir ñu war a ñëw jàkkaarloo moom siyaare ko ci mboolem dongi tarbiya yi nga xam ne ñoom la yar ñëpp kon ñi ngi ànd ak Serigne Mansour di ko ziar te di ko ñaanal jàmm Mansour Gueye waaye nag di bàyyi xel itam univers info moom itam ñi ngi ànd ak moom waaye nag ñi ngi ànd ak yeneen télévision tubarkalla muy ngaabu waaye nag yooyu yëpp rek fas yéene ñëw ànd ci liggéey bi waaye ñi bàyyi xel nag bu baax a baax Lamfal itam FM wax dëgg yàlla muy Lamfal TV ñoom itam dañu nekk ay jàmbaar ci liggéey bi lool jàpp ci jàpp gu am solo kon ñi ngi ànd ak itam télévision Touba TV ñi ngi fas yéene di gërëm ñooñu ñëpp nag ànd ak ñoom liggéey bi ba fu ñu ko ci teg ngeen xam ne liggéey bi nii la doore nii lañ ko yeggalee ci fu ñu jëm itam fu ñu ko mën a jël danañ ko jël tegal leen ko ci saabu yeeg lépp tubaarkàlla macha allah ak jàmbaar yi nga xam ne ñoo ci nekk seen mbokkum taalibe El Hadj Afia Touba mu Serigne Saliou Mbacké feggoog itam sunuy caméraman yi nga xam ne ñoom lañ àndal sëñ Moustapha Fall ñu koy bàyyi xel bu baax bokk na ci Serigne Cheikh Dieng caméraman moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla waaye itam feggoog itam ki nga xam ne mooy Serigne Khadim moom itam di jàmbaar lool ci montage yeeg lépp fekk nañ fi tam sunu jëwriñ muy Serigne Cheikh Mbacké Serigne Cheikh Mbacké kan ñoom ñëpp ñu leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex si Ibrahima Ndiaye itam ñu ngi koy bàyyi xel ci wàllu communication bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo séq Xelkom communication ci liggéey bu am solo bi nga xam ne kenn ku nekk def na ci sa war kenn ku nekk def na ci sa xalaat def na ci sa xel ngir xool nu muy def ba lépp jag incha allahu taala kon daal mbokk yi dara du leen rëcc incha allahu taala ci seen télévision Touba TV télé bi itam mooy Lamfal FM mooy Lamfal TV incha allahu taala kon univers itam na ngeen ko bàyyi xel ak yeneen télévision yoo xam ne dana ci war a jàll ba ci internet bi duñ bàyyi benn incha allah kon ci kanam tuuti rek ñu jëlal ne lépp loo xam ne dana fi rot ànd koog dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké di ñaanal Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ñi ñëpp ci maj mahonóoré ni ak mboolem jëwriñ ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam di ko jàppale ci liggéey bi ak fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew ñoom ñëpp ñu ngi leen di fasaale ci liggéey bi te di leen bàyyi xel rawatina suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoom la ñu fekk ci daara ja ba ci donga yi nga xam ne ñu ngi wut ngërëm yàlla na yàlla may leen ngërëm ñoom ñëpp soxna itam ci seen wàllu njàmbaar itam ñoom ñëpp ñi ngi ànd ak ñoom soxna itam jàmbaare lool soxna Ndour mi nga xamante ni moo leen jiite moom itam di jàmbaar lool tubaarkàlla yàlla na yàlla defal leen jàmm ñoom ñëpp dañ leen jot insha allahu taala ci seen télévision yi nga xam ne moom ngeen jàkkaarlool kon mbokk yi ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen ci Xelkom TV ak mbooleem dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké yi salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan ginnaaw bi nga xamante ne nii jóge na Ndakaaru agsi nañ fii di Touba biir kër Serigne Saliou Mbacké ñuy indi ab ziar boo xamante ne nii ziaru saabu yi la ziar bi nañ ci ànd ak ndonga tarbiya Serigne Saliou yi ak soppe yi agsi nañ biir kër Serigne Saliou ñu ngi ci oto yi ñu ngi wàccee saabu yi ànd ci ak mbégte ku xool lii xam ne lii nekk na loo xamante ne nii lu am solo la ak période bi nga xamante ne nii moom la ñuy distribuer saabu yi di ko joxe mu nekk lu am solo la muy ziar boo xamante ni bu ziar bu am solo la ginnaaw bi nga xamante ni wàccee nañ saabu yi ba pare ñoo ngi nii jëm Xelkom ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ci yoon Xelkom bi di dem gis ngeen yoon bi ni mu mel macha allah am na solo gis ngeen tool yi nii ñi ngi wane daara jaa ngi nii macha allah agsi nañ daara ji nga xamante ni mooy daaray njurul nag Serigne Bassirou moom Serigne Saliou moom moo fi nekk ginnaaw bi nga xamante ni romb nañ daaray njurul ñoo ngi jëm daaru Xuddoos ñi ngi ci yoonu Xelkom bi nii daaru Xuddoos agsi nañ daaru Xuddoos gis ngeen daaru Xuddoos ñi ngi ci yoonu Touba Xelkom bi ñi ngi nag jëm ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ku ko xamul ku ne yaa ngi koy dégg ginnaaw bi ñu yegsee fii ci daaray gis bu fii ci Xelkom tàllal nañ suñu micro quelques jëwriñ ñu indi ay leeral ci liggéey bi naka lay demee ak nan la kon dañ leen di dëgtal ziar bi nga xamante ni moom la ñuy amal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou
noo ngi lay ziyaare bu baax di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Salih suñ borom doole ko ngërëm ak leer taas ci barkeem yàggal fi jëwriñam ju tedd ji di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam ak magam waaye di santaat Serigne Touba bu baax ci tolluwaay bi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey jii di liggéey bii nga xamee ne lu ñuy jéem la di ko barkeeloo ci suñuy warteef suñu diggante ak Serigne bi muy liggéey boo xamee ne ñi ngi ko tàmbali woon ci nekkuk Serigne bi muy saabu yi nga xamee ne moo ñu fi dajale tey di lenn ci li ñu warloo suñu diggante ak daaray Serigne bi di lu ñu tàmbali 2007 bi ñu ko tàmbalee Serigne bi waxal ñu boppam ne seenub liggéey ak sama liggéey benn la ku ngeen ko liggéeyee man ngeen koo yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des day balaa dem ci ñoom bu jaar si fi man ne bu ma sañoon dafay dem lépp yéen a ko fa yóbbu ne ñoo ngi ñaan Serigne Touba yokk mbooloo mi ak man gi day mel ni loolee nag ñaan googee moo tax bi tey jii ndax lu ñu door ci ndoorte lu néew ak nit ñu néew bu demee ba mel nii murid yëpp di ko bégee am nañu ci ak sant waaye am na ci it mbég ak kàddu gi nga xamee ne Serigne bi waxoon nañu ko bu ko defee day mel ni xaw naa tënku ci ñun ci tolluwaay suñu tolluwaay ci leeral ci ndax étape bi mu ñu fekk ci liggéey bi waaye du ñàkk bu ñu gënee pare bu ñu noppee ci Serigne bi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ba dem ci Serigne Bassirou voilà ba dem ci Serigne Bassirou Mbacké njurul daañu àggale liggéey bi bu boobaa xëy na des na gën a am yaatu mën a leeral liggéey bi Serigne Abdoul Ahad defe naa daal li ñu mën a tënk ci waxtu wii ñu toll mooy liggéey bi tey la ñu tàmbali. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo ngi ñuy teewlu di ñu bàyyi xel ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam te di leen siyaare te di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq di sant yàlla bu baax ci barab bu màgg bu tedd bii nga xam ne moom leen fekk jàmbaari lislaam muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko te kattanal ko te yokk aw fanam mboolem njabootug Cheikh Saliou Mbacké gi topp ci ginnaawam ñëpp nag noonu lañ leen koy ñaanale Serigne Abdou Lahad jërëjëf ci nuyoo bu sell bi nga xam ne moom nga ubbee ak laaj bu am solo bi nga xam ne tamit moom nga ñu laaj ndax nit ki ca lam nekk boo ko ci laajee jàpp naa ne mu mën a tontu dina yomb tey jii nag ñoo ngi fii nii Xelkom ci jenn daara joo xam ne ginnaaw bi fi Serigne bi jugee Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko yokk ci liggéey bi ñu koy wax daaray Jësbu kon loolu tawfeex la liggéey bi nga xam ne moo tax ñu ñëw fi nag mu doon saabu yi nga xam ne moom la ñuy dajale mboolem dongay tërbiye yi yëpp ak soppe yi di ko indil Serigne bi loolu boo ñu laajee nos bi ak liggéey bi fu ñu ci toll li ñuy jiital mooy wàllu nos bi ni ñu ko nosee mooy kenn ku nekk xam na ne Serigne Saliou daa amoon ab nos am programme boo xam ne moom la daan doxee programme boobu nag lan la woon mooy daaraam joo man di dem da koo defoon ay néeg daara ja mu samp fa jëwriñ ju mag defaat ay jëwriñ ci biir daara yi léegi nag ginnaaw bi ñu jugee ci loolu kenn ku nekk xam na ne daara yooyu noonu dañoo law tasaaroo ci àddina ñun nag côté bi nga xam ne foofu leen féete muy soowu am na limu daara boo xam ne moo fa am boo ñëwee Touba tamit noonu moo amee soowu noonu la fa amee boo demee Njaaréem tamit noonu la fa amee ak yeneen gox yi ba ci bitim réew tey jii nag ñu defaroon ay reçu yoo xam ne dañ koo tasaare ci àddina bi daal di demaat ci daara yi tamit daara ji nekk ñu tobbil ko aw sas na ko kat limum nangam ngay joxe loolu mooy waral tey jii nii li nga xam ne bëgg nañ ko ñu mën koo def moo waral liggéey bi nga xam ne tey jii nii dajale nañ saabu yi ba mu dajaloo ñu indi ko nag war koo jébbal sëriñ bi loolu bokk na ci nos bi nga xam ne loolu lañ ci mën a tënk wax la ko ndax dañoo nekkoon ci daara ji sëriñ bi daan ko jëlal boppam di ñu ko jox yàlla mi dara tawul man mii di wax ak yow laataa may jóge ci daara ji liggéey bii nii dama fee fekk ñoom Sëriñ Bada Sall dajale woon ko ñëw indi ko ci daara ji maa ngi fàttali ko jamono joo xam ne ñoom bi ñuy ñëw waxtu nawet la tombeel booba man maa ngi daaree Taïba nga xam ne jëfandiku yi ngi leen doon berndeel ci guddi gi mu war a doon ab reer man mii bokkoon naa sa ña nga xam ne ñoo ko doon toppatoo keroog bi ñu ñëwee ndeysaan maa ngi am ci ñoom ñeewantu lool ak cofeel te jàpp moo na sax man dinaa jóge ci daara ji ba mën a ñëw tàbbi ci liggéey bii nii nga xam ne yëg-yëg boobu dama ko cee am Serigne Abdou Lahad kii man la moo taxit bi ma wëlbati ko jógewaat ci daara ji ñëw ñu àndaat liggéey bi di ko def dama ci am mbég goo xam ne heure bu ma ci daw rek dama koy xeeb moo taxit Serigne Saliou daal kenn du ma baylaat waaw mu doon mbég mu yaatu moo xam ne ndax nii ñu ko defee fii nii tey ci kër Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké noonu lañ koy defee ci mboolem njabootu Serigne Saliou gépp kon nag dama ciy profité rek di wax ne lii rek la Serigne bi bëggoon ci ñun te yoreel nañ ko bor boo xam ne tamit mënuñu koo fay kon nag ñun ñëpp nañ ànd maasa góorgóorlu takku ta xam ne daara ji lépp lu fi war a dem waxuma lay saabu rek lépp luñ fi war a def rek ñun la war kon nag maa ngi ciy soññu mbokki taalibe yëpp di ci soññu mbokki jëwriñ yëpp ñu xam ne daal jëfal Serigne bi ba keroog ñu koy fekk dañoo war tey nag daa mel ne ñu tey gëlët ñu doon ko fekk si Xelkom
ci sanc bi nga xamante ni fi la sanc mooy daaram ju bees ji di jës bu loolu daal jural nañu ak mbégte goo xamante ni moom am na tàmbali waaye amul yomb comme ni nga ko waxee liggéeyu saabu yi daa doon liggéey boo xamante ni bi ñuy nekk ci daara ji lañ ko tàmbali day mel ne sunu mag yi nga xamante ni ñoo njëkkoon a wàcc ñoo ko doon tàmbali ñu amoon ci ndigal ci sëriñ Saliou loolee nag la sëriñ bu wéyal ba ñun ñii biñ delluwaat ci soowu continué wéyal liggéey boobu ànd ko mbokk taalibe ak mbokk soppe yëpp ci barkeb sëriñ Saliou comme ni nga ko waxee léegi moom la ñuy jébbal ni sëriñ bi lim bi nag moom ren daa taw féexe li ñu ci waree sant sëriñ mooy daanaka dajale nañ ci 11 millions yoo xamante ni ci espèce la maanaam li daara yi dajale te loolu daara yi nekk Ndakaaru Njaay ak yi ko wër te ànd ak sëñ Abdou Ndiaye ci liggéey bi ñoo ko dajale ak mbokk taalibe yi nga xamante ne ñoo bokk pas-pas ci sëriñ bi ñoo ko dajale am na ci loo xamante ne nag ay goros saabu la moom ngeen gis ne suñu ginnaaw ay mbokk taalibe tamit ñoo ko dajale am murit bu ci ne war ngaa tàmbale tey balaa ñoo màggal nga jekk sa diggante gi ak Xelcom ndax kat Xelcom gii ñun waxuma la sax digal gi ñu ko digal ñu def ko waaye tawfeex gi ñu ci jëlee muy tawfeex gi Serigne Touba defal muy Xelcom gii nga xam ne sëñ Cheikh Amadou Mbacké moo ñu ko sant ñu koy def tawfeex amul benn dongo bu ñëmuta waat ni yokk nga ci ginnaaw bañ sëñ Cheikh digalee lii ñu koy def sant nañ ko ci bu wér nag waaye nag lépp dañuy boole jël ko ñaan ko ci mu yàgg ndax moom day xam nañ ni moom sëñ Cheikh Mbacké bu fi yàggee suñu lépp dana baax barke Serigne Saliou waaye Xelcom gi daal jëwriñ bis ni tey nañ koy tàmbali waaj Xelcom gi daara ju ci ne lañ ci sosu xam nañ ko muy million buñ ko mënoon yokki des koy yokk waaye nañ xam ne million bi moom par force la suñu diggante ak sëriñ bi ci tool yi muy million. sëriñ bi nag tudde woon ñu daayira Majmahun Nurayni mu mel ne nag daayira boobee daa dem ba sëriñ bi moom ci boppam mu wax ne maa jiitu ci bopp bi maa ne ci digg bi maa ne ci mujj bi kon day mel ni loolee mbirum sëriñ Saliou la kon nag mbir la moo xamante ni wax dëgg yàlla biñ ko àndee itam ñu ànd ko suñu mbokk taalibe yoo xam ne waajal Xelcom la ndawi sëriñ Saliou ñu nekk ñoo xam ñu am pas-pas lañ waaye ñu am pëstéef lañ ñu bëgg liggéeyal sëriñ Saliou lañ te di ci dox te boolewuñ ko ak wax mu mel ni nag àdduna moom ku yokku rek da ngaa wàññi te sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou ku ñëw fii daara ji ñu ko fekk tey muy jës bu ngeen gis image yi ak nii mu demee xam ne ñi fi ne bu doon jëmmi boppam ji rek mënul na leen a dundal. di leen jaajëfal di leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bii ñu liggéey ndax dañu ne benn lam du yëngu te lépp loo leen dégg ci liggéey bi si mbiru soxna yi ci wàllu ndakaaru soxna yi ndakaaru yi ñoo ko taxawee ñoo ci jàpp ndax bu liggéey bi tàmbalee ñoom ñëpp kenn ku nekk si ñoom dama leen di woo rek soññu leen kenn ku nekk li nga mën da nga ko def ba ñu dajale lii ñu dajale nii tey jébbal si ko sëñ Abdou jàpp ci liggéey bi ndax mooy suñu jëwriñ ñun ñëpp dañoo jàpp ci liggéey bi di leen jàppale ndax yéenay suñu càmmiñ doon jógee ca daara ja sëñ bi boole ñu ànd bi nag dañuy ñaan mu yàgg lool si barke sëñ Saliou ànd buñ du tàqale koo la ndax lépp luñ fi jëf sëñ Saliou lañ ko jëfal ñu leen di ñaanal tey sàkku si yéen ñaan di leen jaajëfal bu baax a baax a baax tey ñaan wallaay seede yàlla di ñaan Xelcom gii ñu dëjmal yàlla nañ ko am lu kawe njot yàlla dafa ñu ñëpp ñu fekkee ànd ak wërle si barke sëñ Saliou barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi sant daal la ñu def mbokki soxna yëpp nag bàyyiwuñ kenn bépp soxna bu yeewoo Ndakaaru rek bokk ci daara ji di soppee sëñ Saliou te wàll si liggéey bi rek sant nañ la di ñaan yàlla nañu yàlla defal yokkute bu ñëpp yëg yàlla defal ñu wër ak wërle si barke xaside Cheikhuna Ahmadul Khadim yi liñ fi dégg ñun ñëpp dégg nañ ko dañoo dooli Pastef rek ndax liñ fi dégg yëpp soññe la si ñun ndax fu ñu nee waa góor gesu ne waa kumba rek soññe la kon ñu doolee góorgóorlu dooliwaat pas-pas bi dooliwaat laxasaay yi feddiliwaat ko te dooliwaat àndaat ci ginnaaw ndongo yi te xam ne loolu rek lañ fa am sëñ Saliou ñoom la ñu booleel ñu fas yéene rek nekk si seen ginnaaw foo leen gëstoo gis ñu si barke sëñ Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu. maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp di laaj ñëpp seen jàmm ak seen jàmm yaram di sant nag suñu waajur yi nga xam ne ñooñu booleeg Serigne Saliou boole ñu Soxna Khady ba indi ñu ci daara ji ñu tudde ñu Soxna Khady nag ñu yaroo fa ba dara dul dara ñu yaroo fa nag boo xam ne keroog ba nga xam ne fa lañ yaroo ci kër ga jëmmi kër ga booba courant amu fa néegum ñaxa fa nekkoon ak bataasub seng ñu di fa nekk ba jëmmi tey ji ba terrasse fekk ñu fa ak étage ñuy santaat yàlla bu baax a baax di sant Soxna Khady Mbacké nag moom mi nga xam ne nag moo ñu ënd foofa sëñ Saliou ënd ñu fa ñu di ko sant bu baax a baax du ko fekke woon démb fekke tey moo neex a waxtaanam te démb ci kër sëñ Saliou ja nga xam ne néegi ñax fa amoon courant amu fa ak tey jii nga xam ne mu ne ko fu ñu toog mu ne ko wante te dañuy tiim nga xam ne yokkute am na ñu ngi sant bu baax a baax a baax di sant sëñ Saliou bu baax di ko sant suñu borom yokk leeram te taas ci barkeem di sant Soxna Khady Mbacké di sant nag ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon liggéey bi
soxna Khady Gueye mi saawet nga xam ne mooy jëwriñu social bi ma di ko sant bu baax a baax di sama rak ñu bokk soxna Khady bokk turandoo bokk ñu yarandoo di sant nag jëwriñ yi ku mel ni soxna Adama Kan soxna Bintu Silla soxna Safi Ñang ñëpp daal ji nga xam ne ñoom lañ bokkal sëñ Saliou Ndey Taal ak soxna Jenn porte-parole soxna Maasa Ñang ñi nga xam ne ñoom ñooy jëruñu kër ga nga xam ne ñoo bokk sëñ Saliou nga xam ne ñoom ñëpp a jàpp ci liggéey bi ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di liggéey social bi baax a baax. yar te di la baalu àq tey bëgg ci yow lool day mel ni saa buñ la gisee ak fuñ la fekk rek cofeel yokk pas-pas bi dàggeeku barab bii di li ci sëñ bi daj ngir fàgg ko bu demewul woon nii rek dana doon yaraanga joo xam ni ñun ñi nekkoon ci daara ji moom kenn du ko mën a natt waaye fii ñu la fekk bu doon dara ngay wut ci àdduna feneen lañ lay fekk waaye duñ la fekk ci barab bii moo tax bu ma gisee ku lay seet si di jàmbat naan yoon wa daa sori wala leneen loolu moom damay xalaat ñàkk bëgg lu baax la wala ñàkk koo xam sagal nga ñu lool jataay bi da wax ji du bari ndax sant ak ñaan la rek bu am ngiñ la am mënuñoo am lu ñu ko dàqal ñëpp la bëgg a jige damay xalaat ñi gis ñii di yor portable ak lu ne ku ne bëgg naa am sam nataal baax na lool waaye li ëpp solo mooy jëmm ji bu ngeen jàkkaarloog moom lan ngeen mën a jàngate ci moom cër bu nit am ci sëriñ bi kenn yéen ñëpp da ngeen di xool kenn ku ne nam mel ak njabootam bu dee xam-xam ak jaar yoon ak loolu ak mageel maanaam lépp loo xam ni nit ku baax dana ko am lépp boole na ko te wóor nañu wóor yàlla ne cofeel gi mu am ci ñun amuñu ko ci moom daaw rek la ma Fallou Ndiaye di wax bi ñuy jàng nga woote añ yi ne nañ añ ma ne leen nañ àggale njàng bi mu noppee mu ne ma gis nga ni la sëñ Seex ëpp yërmande ndax yow da ngaa bëggoon ñu jàng ba noppi door a añ waaye sëñ bi dañ nañ añ ba noppi door a àggale lépp solo rek mooy yéen ñun ñëpp xamal nañ ñu ëmbal nga ñu wër yërmande moo waral déet ak waaw ñoo yem ci ñun ndax wóor nañu loo ñu tere bàyyi gaa gën loolu moom leer na ñun nañ te ñiñ àndal xam nañ ko loo ñu ne acca tamit loolaa gën ci yow sant nañ bu baax di sant tamit ñii ñu àndal ñëpp dëgg yàlla ñoom sëñ Bilane Ndiaye ñii ak Baye Mouride moom ñoo bokk lépp ci yow te lépp loo am yaa tax bari na lu ñuy seq ci sëriñ bi te du bëgg sax nga yëg ko te lépp yaa tax ñu ngi sàkku nga ñaanal mbooloo mais pare nag yokk daa am ndax bu njëkk jigéen ñi daan ñëw soxna Mariama Ndour mi jógee Dakar moo laan daan jiite waaye ren jëwri ni kër gépp dañoo def jigéen ñi soxna Xadi Ndaw jiite ko ànd naag jigéen ñëpp ñu liggéey ci liggéey bu rëy ñu ngi ci mbaar mi dañoo bëgg buñ noppee nga gis leen donga yi tamit ñëpp ñëw nee naa leen jëf yu baax yi moom ku ciy xeeb benn bay boo nga xam ne ba ngay xeeb a gën ci yow ndax jëf ju gën a diis ci yow rek jëf ju jaa gën ci yow jëf yu baax yëpp buñ baaxoon ba noppi ja gën a diis ci yow nañ jàpp ni def loola moo gën ci yow moo tax woon ñu ne woon nañ ñëw siyaare la ñaanal la sàkk nga ñaanal ñu boo ñu doon may milliard tamit nga gudd fan te yàgg fi wér moo ñu ko dàqal yàlla na ko yàlla defal ci barkeb Seex Saliou ci barkeb weer wi ci darajee Xelkom ci barkeb Sëriñ Saliou andi nañ tuuti nag ay saabu tuuti mi ngi ci oto bi foo bëgg ñu yóbbu ko fa rek ñu yóbbu ko lu toll ci junniy carton ak juróom-ñaar fukk ak juróom am na beneen xeetu saabu tamit boo xam ne indi nañ ci juróom benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom ay dàll tamit indi nañ ci téeméeri peer yu teg fukk ak juróom benn yeneen yi ci des nag yëfi njóobeen la rek yoo xam ne mbooloo mi ko indi waaye de sant nañ bu baax a baax biñ ñëwee nii dama rus ni lii moom duñu dalati mukk ñëw fii maanaam sëñ bi di naan moo ñuy waral lum ñu añal ak café nañ ko bàyyi xel gis ngeen biñ duggee ci jotaay bi liñ ci jànge am nañ xéewal yoo xam ne fu ñuy jëm mën nañoo yor daara ja mën nañoo yor daara yëpp siyaare sëñ bi dellu te loolu dañuy yokk wërsëg rek loolu nañ koy bàyyi xel waaye ñëw moom di yaakaar sëriñ moom gënaluñu dara sëñ Basiru Ndaw daa mbooloo moo xam ne dañoo tuddee woon seen bopp ànd liggéeyal sëñ Saliou di ñëw Xelkom dañoo ñëwoon bëgg a tàbbi ci saabu yi man leen da ngeen di xool la ngeen man ngeen dajale ko bu ñu ñëwee ñu jox ko sëriñ bi bu ko soobee mu bàyyi leen fa bu leen soobee mu soppi tur wa nu mu bëggee rek nga xam ne fekk ñoom ñoo barkeeloo lii amul kenn ku ci nekk sëñ Basiru Ndaw mbooloo mu wax ñu ko xoon lii nag mooy addi ji nga xam ne moom la donga yi tegaale sa loxo muy lu tuuti li ci des nag kàdduy cant ak kàdduy ñaan rek kàdduy cant ak kàddu mbooloo mi daal ñu ngi nii loo bëgg bul ñu ci yërëm moom loo ñu digal daal loolaa gën barab bi day
nañ ne borom ñu koy fàggu da koo fàggoo ngir ñu doon mbari boo xam ne day génnal diine lislaam aw jiw te nekkin wi rek doy na ci àll bi nga xamante ne ñu ko daa jaar mooy bokk islam li nga xam ne dañuy jiital seeni jur rek bu ñu amee kàddu bu ñu yëkkati neexal la ko jur ga lay doon jur bi nag boo fi taxaw allahu akbar moo fi jub waxtu wu nekk waxtu woo xam ne déggu lool ca kaw it yaa ngi dégg alxuraan karim ci biir yaa ngi dégg xasaay ci biir loolu mooy li ma ne dafa toxe ay gone it am na fii ci gan ñii di wëndeelu ñu leen tudde ay politique kat soo xam ne keroog buñ ko siyaare ba dafa génn jaar ci mbaaru jàng bi ñu dafa bëgg a siyaare bokki doom bañ ko wëree gone gi ci gën a tuuti moo sëgg toll mu nekk fa toll mu ne ko wàcc na te boo dee wër fii nu toll ci jamono lim yi nga xam ne ñoo nekk ci diggal bi ci mokkal alxuraan gowuma mu ñàkk di fekk beneen barab bu toll maa tax ma ne loolu rek la fi borom nekkoon moo di ab jubloom it mooy toxi lislaam ay jiw rek waaw loolu nag ci barkeem yàlla nañu taw feexal loolu lu bokk ci ñu ko sampal suuxatal ko te wéyal ko mu jëm kanam allahumma amin ñaan wi genn la rek mooy kenn ku nekk te yéenam toll ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa yàlla na fa saa borom yóbbu ko yóbbu man nga yàlla nañ ko taw feex ñu jëfal ko sellal ko ba mu nangu ko te gërëm te mu fàggul ni saa borom ni ko kàttanal mu aar nu musul ci am ruur allahumma amin non bu ñu fi nooy nag ak wax bi fi dal fepp suuf bi nekk ak la nga xamante ne xel dem na ci ak lam demut ci ay lim yal na ko saa borom di ful bi amul at muy ay ngërëm ak darajaal ak kaweel ak jegeel ci diggante mag Seex Saaliw te dugg ca biir ñun ñëpp moom de dañuy jottali ay cant gi nag ci sa jëm ji doon ndax ñun ñi nga xam ne ñu ngi fa woon ñun ñi nga xam ne ñu ngi woon ci barab bi wax dëgg yàlla tey jii da nga ñoo jox ak sax bu baax a baax ñun da nga ñoo sagal ndax fii bu kenn nekkul woon géej naa Sëñ Tuubaa ñoo war a takk suñu ndigg nekk fi Mbàkke nekk gi nga ñu fi nekkal danoo wóor ni Sëriñ Saaliw moo la waajalal boppam ba nii nga mel ni wóor na Sëñ Tuubaa nii rek nga war a mel yàlla na la suñu borom yàggal li nga yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa bi yàlla nga ci def lu kawe njort ñun ñëpp day suñ xol sedd na ci yow te ñu ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke ak nga ñoo sagal fu ñu neex tàllal suñuy tànk fu ñu neex dox tàllal suñu ca kenn duñu teg baat te lépp sab liggéey rek la Mbàkke sant nañ de barke Sëriñ Tuubaa mbooloo mi mépp xam nañ ni xol yu sedd guy lañ am ci yow ak di ñaan fuñ toll ñaani Mbàkke nañ dogg ci Sëriñ Tuubaa yàlla na nu dimbali ba loolu ñu defal la ko mooy sa ñaar téeméeri at na teg yàlla na ko suñu borom def may na ko ku ne ci ak may rek loon Mbàkke yàlla na ko def barke Sëriñ Saaliw jërëjëf Mbàkke ginnaaw bi ñu jigee fee Xelkom ca Serigne Cheikh xëy nañ ci dimanche ji dem ziyaare ji Serigne Jili mu Serigne Saliou ak ndongo tarbiya yi mu indi ay kàddu soññee ak kàddu cantu jëmale ko ci ndongo tarbiya yi ñu teewlu ko te ñëwaat. Mbàkke ñu ngi lay nuyu bu baax te di la siyaar di la nuyoo léegi mboolem ñi ñu àndal mboolem mi day mel ni góor ñi ak jigéen ñi dañoo xajut ci jataay bi moo taxoon ñu bëggoon jigéen ñi njëkk a siyaar buñ noppee góor ñi topp ci. waaye ñu ngi lay nuyu te di la siyaar te di la ñaanal suñu borom sàmm la aar la musal la ba foo bëgg a àgg ci yoon wi suñu borom may la kàttan boo fa àgg ci barkib Sëriñ Saaliw gis leen day doon mbégte ci ñun lool moo tax ñu sant ci weer wi nga xam ne weeru siyaar la jàkkaarloo ci yow
ñii ñëpp nag wax dëgg yàlla bëgg nañ lool jàkkaarloog yow te wóor nañu ni yow tamit am nga xeemem te fu dalal leen jataay bi ni mu yàgge ak ni nga ñëwee teeru leen ak ni nga mel ku jàkkaarloog yow rek war naa jàngataat lu bari ci boppam waaye ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom sàmm la te aar la soxna yi ñoom lañ àndal liggéey bi soxna Mariama Ndour moo leen jiite waaye ren nag ak yokkute gu rëy da cee am mooy mboolem jigéen ñi bokk ci Majmahun Nurayni soxna Xadi Ndaw mii leen jiite mi ngi fi ànd ak soxna Xadi Gay ak mboolem ñi ñu àndal ñu ne woon nañ ñëw jàkkaarloo ak yow siyaar la yeesluwaat ci yow yeesalaat seenu jébbal ak seen pas-pas ci yow daanaka moo doon sababu ñëw gi dañ ne woon nag bu ñuy ñëw nañu indaale liggéey boobu ñu daan def mooy saabu yooyu ñu la daan jébbal sëñ Aliou Diop mii daanaka ñoom li sos liggéey bépp ci moom la jógee ak muswaage waaye jotoon nañoo indi ci saabu 200 ak juróom-benn fukk ak juróom-ñett ci xeetu saabu bële bu dee ordinaire bi tamit indi nañ ci 100 ak juróom fukk ak juróom-benn mbiskit ñu indi ci juróom fukk bokkut ak nag wàllu soxna si bu dee li jëm geloor ak got itam noo ko bëggee rek ñu defal la ko bu dee dañ koy yóbbu boo ñu ko digalee mën nañ koo yóbbu bu dee da ngaa bëgg mu des fi tamit mu des fi dañ ko boole woon ak addiye ji nag ngir siyaare la ko mu ci turu mbooloo mépp waaye dañu ngi sant sëriñ bi ci yow bu baax te di leen xamal yéen ñëpp ni moom mii jar naa ñaanal njabootu sëriñ bépp benn lañ yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ni jullit ak morom ji day mel ni benn jëmm ka masali jasadin waahid jëmm nag day am bopp am loxo am tànk waaye bu ci am mettit jëmm jëpp a koy yëg bu ci am bànneex itam ñëpp a koy yëg jëmmi sëñ Saaliw rek mooy jënd jëmm ji moom mii boo ko gisee gis nga sëñ Bas boo gisee sëñ Bas gis nga ko boo ko gisee gis nga sëñ Mourtala boo ko gisee gis nga ko boo ko gisee gis nga sëñ Moustapha boo ko gisee gis nga ko boo ko gisee gis nga sëñ Cheikh boo ko gisee gis nga ko ñoom ñëpp benn lañ kon moom mii lañ ko jàppee jëmmam ji mooy sëñ Saaliw lañ jàkkaarloo lu ci waay fas di nga ko ci am lu ci waay jaaxal nit tam boo ko ci fasee yàlla musal la ko dëgg ci mucc ndax fi mu toll kat ab sëriñ yéene na ñëpp lépp waaye liñ ciy rawantee mooy xóotal pas-pas yi boo jàkkaarloo ko sëriñ da ngay xóotal sa pas-pas boo jébbuloo ci moom nga koy nemmeeku ndax boo ko ne jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira ba noppi du la dégg du la gis boobaa sa bopp ngay nax rek waaye boo jébbuloo ci nit wala nga yaakaar ko wala nga sopp ko da ngay dàggi pas-pas booba la koy dàggi nag mooy di ko liggéeyal ak di ko gis ak di ko jokk loolu lañ leen di digal te ci lañ leen di woo ñun amuñu benn daraja boo xam ne ittewoo nañ ko liñ bëgg mooy ngeen jàpp ko te xam ne ku ko jàpp sëriñ bi nga jàpp sëriñ bi nag liggéey bii ñi ko def mooy donga yeeg soppi yëpp ñu nekk ci réew mi ak ci bitim réew boo demee ci xeeti réew yëpp moo xam muy Italie wala Amérique wala Espagne ba ci Gambie ak Mauritanie gi ñoom ñëpp donga ya fa ne ñu ngi takku fas yéene ànd seen ci ak yow nga xam ne ñëpp daal ñoo bokk liggéey bi di yeesalaat suñu jébbal ci yow dañ ñëwoon xasida gi nañ ko jiital muy ab siyaar ak ñaan ci yow rek ñaanal la suñu borom sàmm la aar la guddal sa fan bu la dara gàllankoor ñu ngi santaat sëriñ bu baax ci yow asalaamaaleykum wa rahmatullah te di leen siyaar di leen ñaanal di leen xamal ni jataay bu mu mën a am jataay bii nga xam ne da koy séq ak yéen ak dongay tërbiye yi moo ko gënal ci jataay yooyee kon nag mi ngi sant tey bég ci jataay bii ngeen xam ne moom ngeen am ak moom mi ngi leen di ñaanal tamit yéen ñëpp ku ne am na yitte joo am nga tamit lu la jaaxal lay sa yitte yàlla na ko suñu borom faj lay sa metti tamit yàlla na ko suñu borom dindi waaye daal kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm ak kàddu yi mbégte rek la leen ëmbal te dañ ne fa nasaratul hubbi mina seexi ila muridi hiya masaya wal hula sëriñ bu matub sëriñ jàkkaarloog yow xool la bëtu yërmande man nga cee amee loo xam ne man ngaa jaamu yàlla ay at doo ko am ci moom kon na ngeen xam ne jàkkaarloo gi ngeen jàkkaarloo moom ak bëti yërmandeem yii mu leen di xool ak ñaan yii mu leen di ñaanal fu ci waay àggul yaa ko fasut waaye lépp la leen yéene nee na jataay bii moom jataay bu mën a am rek jataay yi bokk rek ci yëku ci gënal ndax ñoom yéen ay donga ngeen ñeneen ñi des itam donga yi seen doxee na leen neex bañ soobu ci ñoom ba jikko jodoon jenn kon mi ngi leen di ñaanal te di leen sant te di leen gërëm te di leen delloo ci bëgguk sëriñ bi li sëñ bi bëgg yéen ñëpp xam ngeen ko mooy jaamu yàlla ak liggéey yël ko ak tëru ci taalibe ba ku ne kii soppeeb sëñ Saliou la wala taalibe sëñ Jiili la ku la gis fekk ci yow melokaanu jullit melokaanu taalibe kàddu yi mi ngi leen koy jottali. ginnaaw bi sëriñ bi ñaanalee mbooloo mi ci
indi saabu yi nga xamante ni moom lañ ko indi di ko ziyaare saabu yi ak adde yu am solo yooyu nga xamante ni dañ ko boole indi ziyaare ko Serigne Djily moom Serigne Saliou Mbacké ci la jëwriñ ni sax profité waale daal di yeewi waale mbooloo mi ngir ñu mën a dem Dakar léegi nag ci yeewi bi indi nañ ci ay kaddu yoo xamante ni kaddu yu ama am solo la yoo xamante ni daa jëm ci liggéey bi nga xamante ne nii mooy liggéeyu Xelcom yi nga xamante ne nii ñetti weer rek moom moo ci des kon mbokk taalibe yi na ko ñëpp waajal dinañ leen ko dëgtal yéen ñëpp dara du leen ci ëpp bu soobee suñu borom subhanahu wa taala asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. nañ fas ci yeewi bii te ñaana suñu jëwriñ ji suñu borom dafa ñu tawfeex ndax amul bagage yoo xam dañ koy ñàkk di ko luyee kañ koy luyee nit dong la ni ñun yàlla ma ko jox mën nañoo jox ñu dem ba am lu ñuy luyee kon nag nañuy am fulla ci fas am suñu watay bopp lépp luñ soxla ñu koy defal suñu bopp te nag ñu bàyyi xel ne lii ñëw ci suñu kanam ñaari weer rek ci des gaa yaa ngay bay te ñooy bàddali nañ ko bàyyi xel bu ñu jógee fi ñu teel koo tàmbali te teel koo waajal ñu jëm ci kanam rek incha allahu taala ñu kàddu kàddu yeew yi incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di feeñal sunu mbégte moo xam ni dañ koy jéem waaye duñu ko mën a leeral ci kàddu ndax yonent bi alxuraan sax moo wax ni nit la nga fas wala la ngay def ba dara dikkal la ci boo ko soppiwut loola day gën a dëgër di gën a yokk rek kon booy def dara muy yokk bul gis sa bopp bul naw sa bopp xoolal la ko joxoon rek nga teg ko fa rek bañ koo teggi boo ko defee dana yokk di gën a barkeel te dara du ko dindi nit ñi du ñuy dof de am nañ xel te xam nañ foo gis ñu dara nekk fa rek am na lu ko waral fii dara ngi fi wóor na ma ni buñ fi nekkoon añuñu ndékkiwuñu réeruñu tamit duñ fi jóg jaajëf nag daa mënta ñàkk ndax léegi-lee nit dina def loo xam ne njariñam la waaye bëgg gi nga ko bëgg dana tax day neex ci yow ba nga xam ni day mel ni sa njariñul bopp rek lay doon ñun am ñu ku dul sëriñ bi ruus naa sax wala jomb di wax wala feeñ ci mbooloo moo xam ni du mbooloom Sëriñ Saliou loolu kenn mënu ko ci man fuñ ma woo wala ci dara loo xam ne maslaa ko waral loo xam ne du Sëriñ Saliou du ma ca feeñ du ma ca wax bu dee dañ laa boot di la yóbbu ci toolub Sëriñ Saliou nga juddu ñu yóbbu la fa nga liggéey ba yeeweeku lépp lu ñuy defal nit ñu defal la ko loolu foo dugg am ruur lay doon ñun amuñu benn borom bu dul Sëriñ Saliou te sëñ Moustapha Saliou daa waxoon wax joo xam ne yéen ñëpp ci war a bàyyi xel dani lu tax ma ni Sëriñ Saliou moo gën ñëpp nekkul jur gi ma jur a tax waaye da yonente bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu gën ñëpp mooy yàlla dafa bind téeméer ak ñaar fukki junni ak ñeent ci yonent rotal yëpp génn ci ñetti téeméer ak fukk ak ñett rotal ñëpp alxuraan indiwaat ci ñaar fukk ak juróom rotal ñëpp génn ci ulil azmi yi muy juróom mu tànn yonente bi alayhi salaatu wasalaam ber ko nele te nee na yàlla xam nga du wàcce cër di ko jëlaat ndax bëgg ko cër bu mu wàcce ci suuf da koy bàyyi nit nag mën naa sàggan ba doo jëf ba cër ba nga ñàkk ko waaye cër baa ngi ci suuf ku jëfaat lu yelloog loola yàlla jël cër ba jox la ko nee na cër yooyu yonent yëpp yoroon yàlla da koo def ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu gën ñëpp sëñ Tuubaa tam moo fi nekkoon jëmmam ji la summeeku ci doomam yëpp waaye Sëriñ Saliou di tërbiya doomam yëpp ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa juree cër yooyee nekkoon ñoom ku dem bàyyi ko fi ba mu toog doon Sëriñ Saliou boole kook cër yëpp laa nu fariqu bayna ahadin min rusuli loolu tax mu gën ñëpp boo ko jàppee jàpp ñëpp koo jàpp bàyyi Sëriñ Saliou jàppoo Sëriñ Tuubaa yonent yëpp boo leen gëmoon bàyyi yonente bi alayhi salaatu wasalaam doo doonub jullit waaye boo gëmoon yonente bi képp gëm nga ñëpp dari nag fokk ñu gën a muus gën a yeew yéen dong yii nga xam ni dañoo judd dem ci daara ji jàng ñu métier dem fa ba mat a samp kër génn fa lu nit di am ñu am ko ñun bu ñu ragalee mbaa ñu tiit ñun ay jullit lañ wala ay gor lañ ñëpp a war a ragal joxe ñëpp a war a ragal jëf ba mu des koo xam ne jaar nga ci daara Sëriñ Saliou fi mu toll bu du woon ragal ak yoxi barke Sëriñ Saliou lu nit di am ci àdduna kenn duñ ci ëpp waaye dañoo ragal te Sëriñ Saliou musta ragal de musta ragal barki démb rek laa ko nettali nit ñun
Tabaski jot na ñu tabaskee loo xam ne rëy ñu ndawal amuñu lenn lu ñu rey waaye lañ tollool lañ dunde fii muy soxna Safeetu mii nga xam ne mooy wayjuru sëñ Jili mi yàlla na fi yàgg téer keroog dañ ko fekk got ñu fekk ko muy seetaan Touba TV xale ya salloo ci néeg bi ma xalaataat ni liñ ne bi xadril kat di taksibul mahaal yi loolu mooy li wér gis nga coono bu amut loo am ci àdduna ngeyal waaye nit da ngay jaar yoon sonn ci li nga war a sonn ndax yàlla moo ne laxad xalax naa linsaana fii kabat coono bu amut loo am ay pexe la ko may mbaa ay tappale te loolu du sax ñii ngeen xamanteen si tamit da cofeel rek a tax ñu ànd ak yéen sëñ Saliou wax na ko sëñ Cheikh wax na ko ni nit du seetaan lu mu safut gis nga li leen booleeg nit ñi yow nañ de xam nañ ni ñuy wuti xaalis am na benn waay nee na ma xaalis ku dof du ko am boo koy jéem a nag xam na ko am na koo xam ne bu ma tuddoon turam fii ngeen wedd ko kilifa la nee na nit ñi dañ koy nax ci sëñ Saliou ñoom jàpp nañ ne dañ koy nax waaye moom jàpp na ni moo leen di nax sëñ Saliou ndax sëñ Saliou luñ ko ci waay laajal wala nax ko jaral na ko ci ndax lam cey def fokk sëñ Saliou dina ko fay xam nga dama leen di wax man mii bu ma doon julli tey di leen jiite aw moom jàpp te xamu leen ko man la sama julli yàqu waaye yéen seen julli baax te lépp lu ciy bàkkaar maa koy gàddu safaan bi tamit noonu képp la da di nag liggéey bi biñ koy waaj dañoo yëgle woon ni dañuy waaj liggéey bii nga xam dañ koy def at mu ne ñu waxtaan ni liggéey yi buñ koy def nan lañ koy defee ñu ne kat comme ku soppeeku yàlla soppi nañ ko teg ci yoon dañ ko daan teg amarana bi bat i amri nafsi dañ ñoo digal lu ñuy def nañ ko tàmbale suñu bopp gis nga nit booy soññee dara da ngay njëkk a joxe bu dee lu ñuy joxe bu dee lu ñuy def nga njëkk a def bu dee lu ñuy kii nga jéem a dox ca kanam ña def dox topp ci moo taxoon ñu ni kon jëwriñ yi ñun ñi ngànk mbooloo yi kenn ku ne na joxe 10 000 tàmbale ko ci saabu yi xañ na dina mën a jënd goros ak dara ñu xalaataat ni daayira yi kenn ku ne na joxe 300 000 ñu yaatal ko ci ay Russie yaatal ko ci bitim réew gis nga sëñ Saliou la yàlla may ku koy soññeel da ngay yaakaar ne yaay jàmbaar te doo dara moom la yàlla sottal ay mbiram biñ ko wootee ñenn ñi joxe 400 000 ñenn ñi joxe 500 000 ñenn ñi joxe nangam loolu lañ boole ñëw jébbal ko nii bu kenn gis ba jàpp ni daa am ñu nekk suñ ginnaaw sëñ Saliou woo nekk suñ kanam moo nekk suñ ginnaaw keneen féetu wu ñu feneen yiir gim ñi yiir nag ak mbooloo mi nangu giñ nangu moo ñu yokk fit woo xam ni lenn luñ ragal amut waaye giñ naa ko ci jëmmi sëñ Tuubaa ne tàllal loxo wala jàmbat nit ku dul sëñ Saliou jomb nañ ko bu ànd ak nit ñoo xam ni loo leen wax ñu ne mën nañ ko loo leen sas ñu def lu ko ëpp loolu xel mu dara nga ci am ay lépp sëñ Saliou la gis nga góor ak jigéen nit lay teg yaa ayyuhan naas innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallaahi atqaakum comme atqaakum nit li muy wuute ak moromu nitam mooy ku la ëpp moytu moo la gën sëñ Saliou kenn ëpp ko woon ak moytu gis ngeen njabootam gi wër nañ ñëpp koo ci dem mi nga moytu mi ngi ragal def loo xam ni bu ko kilifaam gisee indil ko ci daan ak ñoom li ñu am ci sëñ Saliou comme ñoom ñooy moytu loolu nag ñun war nañoo moytu lu baree xam nga ñun ñooy dem nga kenn ni la ëppaloo ma ci sëñ Saliou waaye ñii di kenn du wax loolu koo ci dem daan la sama kilifa sañu te def dara may def nangam dañ naan la sax lii ngeen di indi bu ngeen ko joxoon sëñ Cheikh rek doy na bëgg naa bu baax nag ñu waajal Xelcom gi di ñëw ak Touba Darou Salaam comme fa lañ faloo dañ ne ku fàtte la fal folle ku yomb la sëñ bi moo ma ni nit ku am àddina ku ne am na ko te mën nañoo booleeg ñun bu ko neexoon mu jël dongo yi ni ñu nañ ànd ak nangam ngir ñu am ca loola waaye daa bëgg ñu taxaw nit boo bëggee mu taxaw doo ko booleeg kenn dañuy sàmm suñu bopp buñ ko sàmmee lu waay yor dinañu fekk si waaye dem di soutenir nituk àddina ñun ni liñ daj ci daara mën nañoo am ñàkku fayda jël liñ yor di ko tay kenn topp ci ginnaaw loolu dara na koo jar gis nga wax di sëgg wala wax di lamsal njabootu sëñ bii rek laa ko seqal ku dut ñoom boo ma xullee ma xulli la boo ma xusee ma xusil yéenay sunuy nawle yéen lañ bëgg yéen lañ am nañ takku topp ci ginnaaw sëriñ si ah sëñ Cheikh dañoo dem sëñ fekk ko fële mu ni ñibbisi naa Xelcom léegi dama ñëw ngir dëkk ak yéen ginnaaw bi mu nettalee cosaan la bi muy ñaan itam dana mi ngi ñaan ci barkeb suuf si ak ci barkeb Xelcom lépp loo xam ne nit ki am na ko ci jafe-jafe yàlla na teggeeku lépp loo xam ne nit ki am na ko ciy bëgg-bëgg yàlla na saafaraw comme ca barkeb foofa la ñaane nag nañ waajaat liggéey bii nga xam ne buy ñëw duñ xaar bay ñëw ñuy lijjanti ci ministère ak yooyu dama ko rus man moom xam naa ni yéen ñi bu ngeen àndul woon ak ñun ci pas-pas bii ma fa feneen lay jëm ndax ñaan nit la rus awlaaka xaqalan
wal jawaariha maha gis nga bu la yàlla joxee xel jox lay cër loo amut yaa fus nañ gën a góorgóorlu sëñ Moussa sant nañ de bay boo nag nga xam ni xam nga mbir moom li may leeral sëñ ji li léegi mooy mbir mi ni mu tàmbuleer gis nga li tax mbooloo mi ñëw dal sa kër dog farfarloo du xaritoo du dara bari nañu ko man waaye ni mu tàmbuleer rek lañ bëggoon di ko def gis nga lu mu xatoon xat lu kër ga lu mu xatoon xat fa la ñuy jéem a daje man na boo xam nga mbir bu yokk xalaat yi day yokk waaye xalaat yi yokk wërtu tax nga soppi saw doxin foofa rek lañ koy teg duñ ko tarfatalay ni duñ ko ci soppi waaye ñu ngi ñaan yàlla yokku la wér yokku la xéewal yokku la jàmm dañoo bëgg nag ñaan gi nga xam ne sëñ bi joxe na ko danañ ko ful joxe ko waaye sant nañ bu baax surtout soxna yi ñu àndal soxna Mariama Ndour sant nañ soxna Xadi Ndaw soxna Xadi Gay jot leen ñuy nuyoo ci soxna yëpp li ñu leen def loolu lépp def ngeen ko te wóor na yàlla ni sëñ bi dina leen fay li ci des nag mbégte la rek gis nga xasida yii sëñ Moussa Saliou nee na kenn du leen dimbali ku dul sëñ Saliou moo ko wax de nee na ku ci bëgg a soppeeku gàcc rek ngay am gàcc ndax nee na ndox ak diw lañ ndox ak diw boo doonee diw ñii doon ndox nga jaxase leen ci bitig da ngay yëngal ba sonn waaye boo tegee rek leen lu nekk beru doonaan fam doonaan gis nga ñun ñii baye boo ñuy jëflante di xaritoo di dimbalante ànd ak keneen gàcc rek ci war da ngay dem ba yàgg ngay boole kooka ak donga bi wala donga bi di la boole ak kooka te loolu dara yaat na jot am na loo xam ne ñàkk ko am sëñ bi doy na sëkk waaye loo mën a am ñàkk sëñ bi amoo dara sëñ bi nag wax na wax joo xam ne moom lay tëjee en day seetlu ñu baree bari dañuy dooni donga buñ demee ba àdduna tàmbalee na wuy si doo leen gisal duñ ñëw ci sëriñ bi duñ ñëw ci donga yi xam nga ñooñu dañoo jàpp ne li ñu am ak muus tey leen ko may déedéet donga yi bari na ñoo xam ne dañuy liggéey duñ noppalu duñ fo duñ yàq te lañ am du yokk coobare suñu borom a ngoog sëñ bi de mën naa laa limal ñu bari ñoo xam ne sëñ Saliou bi mu fiy nekk am nañ jafe-jafe yu tar ci àdduna waaye noonu la leen bàyyee xam ne yàllaa ko man yàlla moo am ñum namm ñu mel nii am ñum namm ñu mel nii waaye nag nit kese la am na loo xam ne am sëriñ bi te ñàkk lépp du gàcc waaye am na loo xam ne boo amoon lépp ñàkk sëñ bi dara àdduna jëru ko sëñ bi nag nee na donga yooyu day seetlu ñoo xam ne day mel ni bu àdduna ñëwee rek ñu dem xawa woon ginnaaw kër gi woon donga yi kër gi waaye nee na ñooñ mi ngi ñaan yàlla na leen xel dëpp waaye dem ba daanu door dëpp dara àdduna jëru ko nit da ngay yeewu am xel wa minhum man aadallah la in atana min fadlihi la nasaddaqanna wala nakunanna min as-salihin ñoo nekkoon ci daara ji di ko ñaan naan aka neexoon yàlla may ñuy xéewal ba ñii ñëw ci daara ji di ñu taxaw ci wàllu añ ñii ñëw ci daara ji di ñu taxaw ci wàllu saabu ñii ñëw ci daara ji di ñu taxaw nangam yàlla nañu yàlla may ndimbal bañ jóge fi ba man ko waaw buñ fi jógee ñu man ko nag ñu bëgg a def nii musiba la asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye nag ñu ngi moom sëñ basum sëñ Saliou dani lu mel ni photo ak caméra daa xew waaye nag ku am kilifa amoo kàddu ndax boo waxee day am lu muy nuru te jàpp ne lañ am lépp ñu joxe ko moog lii moom lañ ñii ñëpp foofu lañ nekk nañ jàpp te ku ne fa nga jàpp ko mu dëgër te ñu xam ne lépp sëñ bee tax te koo gis nit nga def ko ne sa morom man de amee lu ma kenn àq barke sëñ Tuubaa ëllëg àq du ma ko topp dong maanaam moo ma xas wala moo ma nangam doo mukk ci àdduna ndax xam nga li tax mooy sëriñ bi la def nii bu dee yow am nga njël am soxna am foo bokkut loolu doy na loolu ko am doy na maanaam àdduna moom nitay noppal boppam sëñ bi daa wax ci Masaalikul Jinaan ni buur ku ko def doon yaa ko def sa bopp ñi dëddu la nu ñooy dëgg-dëggi buur maanaam nit bu dee yow soxla woo la keneen am te li nga am doy na la buur nga loo bari la am ittee ci keneen ab jaam nga loolu la wax ci Masaalik léegi buur nit da koy def boppam loo bari le te li nga yor doyu la am nga keneen ci kooko ittee ab jaamam waaye loo yor lum tuuti mu doy la sëkk buur nga ku ne yaay seet nag tànnal buur ngay doon wala jaam ñu ngi sant presse bi surtout waa Touba TV Alaaji Afe ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla dañoo ñëw tàmbali fa waxtaan def fa émission jur na njariñ lu bari ci ñoom dañoo bëgg bu noppee ngeen jot liwaat ko ba nit ñi xam gis nga ku fekke
warugar la ci yow nga jot li xam la barab bii nag daa doon barab boo xam ne lu ñu fi jaarale ñëpp jot ñëpp xam bu doon alal la duñ fi mën a jaar waaye sëñ bi tax ngeen jaar lañu fi Touba TV ak waa Lamp Fall ak damaa bañ a lim di jum waaye mboolem presse yi nga xam ne ñu ngi fi rek ngeen xam ne yéen a ñu war a xam leen jàngum xasida yi de wax naa leen lu leer ni mënta ñàkk ñu koy def weer wu nekk danañ am programme buñ ci jël ci doxin ña ko war a def di ko def ña war a yor nangam ña war a yor nangam sant nañ bu baax a baax sëñ Moussa kàddu gi rek dimbali ñu rek ñoo ngi leen di siyaare bu baax mbokki taalibe yëpp ca naan jërëjëfati sëriñ Saliou jërëjëfati sëriñ Saliou ñun ñi day kenn ku nekk wóor na la fii nga ne bari na loo xam ne nii tey jii boo gisaatoo nag sëriñ bi da nga gën a jaajuwaat takkaat sa ndigg ndax man day ci sama bopp laay tàmbalee ba may ñëw ci daara juróomi at ak juróom benn weer laa am defe naa 73 wala 72 lay war a doon ba gisatuma sëriñ bi ma laxasuwaat ànd ak njabootam gi waaye bis bu set de man sëriñ bi di gën a neex ci man bis bu set te jànkuwante nañoo ànd ak sëriñ bi jànkuwante yu méttee métti dama ci wax benn soxna Fat Jóob mi nga xam ne moo nekk njurul gee moo nekkoon booba xabbaan bañ fa nekkee benn néegum ñax la yoroon pajaas yi nga xam ne pajaas yi saako la yi ñuy noom defe naa ne dana bari ñu ko ci xam moom lañ ko tegaloon ci am néegam ca booba dañ koo fuuk tegal ko ci pajaas bi ndox mi buy taw day jóge ca garab gu magañ daan wax ganga di romb ci ab ruumam di jàll ca musta jàmbat musta yëkkat kon nag ginnaaw sëriñ bi moo daa nekk loola ñaari néeg rek la woon benn néeg ba sëriñ bee ci newoon ak donga yi beneen bi ci def soxna Fat Jóob moo ca nekkoon loolu dong la woon kon nag saa suñ gisee di dox tey ji bañ egsi fii pas-pasu sëriñ bi rek la sëriñ bi rek am pas-pas moo tàng mu ànd ak ñëpp di dox ak ñàkk am mu muñ ko ànd ak ñëpp di dox ba dem ba doon Sëñ Tuubaa yëkkati ay milliards di ko joxe moom dong moo ko mas a def ku tàmbalee woon ci néegi ñax yoo xam ne nii sa ki ngay àndal sax amul lal bu mu tëdd mu dem ba def du may ji nii mu mel def xel comme nii mu mel def ñu ñun ñii nii ñu mel defe naa ni jëf day gaañ ku koy jaawatleeg leneen xamoo dara ñun nañ xam ne dañoo war a jëf Sëñ Saliou day jëf la rawe ñëpp juróom fukki mbaam ak ñett la njëkk a jënd ba mu ci duggee fukki peere nag ak ñaar la ca teg bañ demee ba loola weesu mu jënd 230 tracteurs xam nga kuy def loolu pas-pas rek a tax nga def loolu gaañi nañ leen takkaat sunu bopp takkaat suñu ndigg jawali sëriñ bi ay milliards mën nañ ko am xam nga niñ koy amee mooy liñ yor nañ ko ñemee joxe ku ñemewul sa poos mënoo lijjëm ba milliard dellu si ci nañ ñeme joxe bi te jaamu yàlla nag ndax sëriñ bi kat jaamu yàlla la digle ak liggéey ak goreek am ngor yii la wax ca la nekk ba gisatuñ ko bi mu wàcc ak kurus la yor bi ñu mujjee woo maag Sëñ Saliou jiite ak Sëñ Fallou Faye xam nga lu mu wax daf ne ni fii mi nu toll kat liggéey bi daa àgg ci di sotti yónni nañu fu ne nag bitim réew dañ nañ fa wàllu gu ne bam ñu yónni it la mu waxoon mooy mag ñi am na mag ñu ñëw ni ko ñii ndax xam nañ foofu mu ni leen man de li ma dëkkal fu may dem bët bitim réew ñoom laa fay yónni daal ni jóg leen ngeen dem wutali ma ay tracteur kon kooku fàttiwul kenn am giñ naa ci Sëñ Tuubaa tey jii la gën a nekk ci sunu jataay jógu fi képp koo xam ne nag yaakaar nga ni Sëriñ Saliou dafay jóge yow yaa xamul sëriñ waaye sëriñ baa ngi ci suñu biir gis nga fi mu ne nii ñun mag ñii gone yéen ñi yéen ñu ëpp pas-pas fop ak liñ daan ànd ak sëriñ bi lépp kon nag ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Saliou sun sang ba yàlla na aaju yëpp faju yàlla na cër yëpp wér ku fi indaale rag yàlla na ko suñ borom saafara ñun daal ñu ngi sant ñëpp tey wàcce suñ kàddu ci xam ne mbooloo mi ñoo ci gën a yées ñoo ci gën a tuuti nag xam naa mënuñoo ñàkk bañ a wax. waaye di jiital ñaanal suñ sang bu tedd ba Serigne Salih suñ borom dolli ko ngërëm ak i leer taas suñ ci barkeem te yàggal fi njaboot gi di santaat Serigne Saliou Mbacké bu baax ci boole gi mu ñu boole ci boppam ci liggéey bii nga xamee ne dum jàmbaar dum ngóora waaye fàggutee fuk Serigne bi rek ndax liggéey bii kat Serigne Afia defe naa ne démb ñu ngi woon Xelkom jóge fa ñëw njurul ci Serigne Bassirou jóge fa ñëw tey jii ci Serigne Djili Mbacké desit
yeneen daara yi nga xamee ne am nañu yéene yi dem fa. li taxit tey ñu taxaw nii du dara lu dul rek jottali kàdduy cant ak ngërëm ak ñaan ci liggéey bi nga xamee ne saa su ñëwee mbokki taalibe yi dañuy teew ci rajo yi ak télévision yi, rawatina ñaari rajo yi Serigne Touba yii nag ak télé Serigne Touba yii di Touba TV ak Lamp Fall FM. loolu nag daanaka da di ne nit ñi booy seq ak ñoom ci liggéeyu Serigne bi di leen ci woo fi ñu toll ci Serigne bi moo tax ñu neex cee woo liggéey bi wuyu su nañu ci ak bëgg ak yéene ak yaakaar it nag, waaye ñuy xam le ne yaakaar jooju yi ñu am ci ki ñu ko am du tas yaakaar. démb bi ñu demee Xelkom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké wax yi mu ci wax ñun ñëpp ko dégg, te yaakaar naa ne dina jàll ci télévision Touba TV ngir ñu gën a am cant yooyu yi ci làmmiñu boppam ak ngërëmul boppam. waaye daal Serigne Afia sant nañu Serigne bi bu baax, sant it mbokki taalibe yu baax yi nga xamee ne ñoom la ñu seqal liggéey bi ci wuyu si goo xamee ne yaa ngi wuyu koo xamut. ndax day mel ni kat joxe benn numéro ne nañu ci jaarale ay addiya waroon naa mën a jafe nag dëgg-dëgg, ndax ni jamono bindoo ak ni mu tëddee. waaye bu ñu xoolee numéro bi bari na ñoo xamee ne dañu ciy dugal seeni addiya du ñu sax woote. am ñoo xamee ne bu ñu wootee ba ne lii mooy numéro bi ñuy def ci liggéeyu Serigne bi rek amatuñu soxla ci ku ko yor ak nu mu tudd, dañ cay dal di dugal la ñu yor. loolu nag mooy yaakaar. waaye li ci mat a dalem xel mooy ñun ñi ñu koy jox gënuñ ñoo bëgg liñ ñuy jox, gënuñ ñoo xamit fiñ ko jëmee, ndax fi la ñu ne woon. li tax ñu tànn liggéey bi it xam gu ñu xam ne yittey donga yi la, te it xam ne Serigne bi yittey donga yi dong moo doonu bëggam, moo tax ñuy sàkku barke boobu ci liggéey bii ñu nekk. bi ñu ko tàmbalee at ma ñu ko njëkkee indi yaakaar naa ne leeroon na ñëpp ne liggéey bu tuuti la woon, mooy loo xamee ne donga yi fi yiwi ko woon rek ñoo ko commencé woon. bi ñu ñëwee indi ko ci Serigne bi dañu ko yóbbu tool ya ba noppi door ko indi ci Serigne bi ñu ñëwee Serigne bi wax ñu ne yéen de seenub liggéey ak samab liggéey benn la, bu ngeen ko liggéeyee man ngeen ko yóbbu ci tool yi ba noppi door ma ko yëgal ne waaye damay taamu yeneen liggéey yi ci des balaa dem ca tool yi mu jaar si fi man ni ñoo ngi ñaan Sëñ Tuubaa yokk mbooloo mi ak man gi. baat boobu nag ci lañ sukkandiku xam ne lu ñu war a yëgle la ba mbooloo mi ne ci, ndax loolu yi kat bu fekkonte ne Serigne bi daa bëggee woon ñu yem ci suñu biir mu yem ci suñu biir danaan ñoo ngi leen ci soññ ci góorgóorlu. loolu mooy kaddu nitug yàlla. waaye boo nee yokk mbooloo mi ak man gi rek xam nañu ne kon yéene yi jaam ñëpp la ci dugal. kon nag santaat nañu Serigne bi ci wuyu si gi, sant nañu it ci liggéey bi ni mu toll, ndax wax dëgg yàlla jënd nañu ay junni boole nañu ko ak jënd ay xéwal muy xeeti miskit, boole nañu ko it ak ay addiya. li tax loolu it li ñu ci jublu mooy li ñu nit ñi di jox ñu delloowaat ko ci Serigne bi ba mu jeex tàkk. loolu nag ñu ngi ciy santaat Serigne bi ci dimbale gi mu ñu ci dimbale. sant nañu mbokki taalibe yi, sant nañu it mbokki donga yi nga xamee ne ñoom la ñuy wax Majmahun Nurayni Serigne Afia, muy diaspora muy ñi ci biir réew mi muy daara yi. xam nañu ne liggéeyub Serigne bi ñun dañ ko tënk comme daara yi ni mu meloon ci tool yi. bu ko defee dañu naan daaray Daarul Alim, daaray Umul Xuraa, daaray noonu ñu koy tuddee noona la ñëpp jëfee. daara ju ci nekk da ngay indi sa jëf dugal ko ci liggéey bi, ñu door a woo mbokki taalibe yi ñu bokkal pas-pas ne leen ñëw leen ñu ànd liggéeyal Serigne bi. liggéey boobu bii nag mënuñu cee ñàkk gërëm ñi nga xamee ne ñooy mbokki dong yi féete bitim réew ak soppe yi ñu àndal, muy li ñuy wax Majmahun Nurayni diaspora, ku mel ni Serigne Abdoul Ahad Gaye ak Serigne Moustapha Gaye ak Serigne Makhtar Sill ak Serigne Abdoul Ahad Diop ak mbokki taalibe yi féete foofu muy Italie, ak ñeneen ñi nga xamee ne bokkuñu sax ca biir fédération boobu, muy Serigne Assane Fall nekkoon ci daara ji sax nag, ak soxna Fat Bintu Fafana ak yeneen mbokki taalibe yi féete foofu yëpp. mu mel ni bu dee Amérique tey ñu mel ni sëñ Salihu Samb ak Serigne Abdou Khafour Ndiaye ak ñoom Serigne Saliou Faye def liggéey bu rëy. même Argentine boo demee sëñ Ahmadou Bamba Ñang, boo demee Brésil Serigne Pape Seck, boo ñëwee Espagne nga fekk fa ñoom sëñ Dame Guèye, sëñ Mor Faye ak soxna Rokhaya ak ñoom Serigne Saliou Diaw, mbokki taalibe yi nekk fépp kenn ku ci nekk rek ba Maroc boo fa demee fekk Serigne Ahmed Diagne, kenn ku ci nekk def sa yéene joo xamee ne wóor na la wóor Serigne bi ne fi ngay def xam nga ko bu baax a baax. kon nag santaat nañu Serigne bi, gërëm leen, ñaan ci baaxub Serigne beeg màggug liggéey bi ñu fekke ko lu bari lool. Serigne bi dolli ñu wér ak jàmm ak sutura ki xéwal ba suñu yéene ci liggéeyub Serigne bi it àgg bu baax a baax a baax. day mel ni am na it mbokki taalibe yoo xamee ne yayoo nañoo sant, du ñu leen sant nag ndax ñun moomuñu liggéey bi, waaye gannaaw day jaar ci ñun te ñu di ko ànd ak ñoom,
loolooy suñu mbég ndax kenn ku ne mën ngaa wéet liggéeyal sëriñ bi am na ñoo xamee ne yoon wu ne ñi ngi koy liggéeyali sëriñ bi ak façon bu ne boo gisee ñu nangoo wëlbati ko ànd ak ñun lii ñu nekk yaakaar la ak bëgg kon nag suñu mbég la ci ñun mbokki taalibe yi nga xamee ne wóor nañu ne mën nañoo liggéeyali sëriñ bi nu ne ak fu ne ñu ànd ak ñun liggéey boobu sant nañu te ñi ngi leen di ñaanal kenn ku ne nag li nga joxoo ko ki la koy laaj waaye ki nga ko jox xam nga ko te nangul na ko boppam ñu ngi sant tey ñaan ñu yàgg teewe liggéey bi suñu borom dolli ñu ndimbal ak sutura ki xewal di sant it nag sëñ Afia di tuub nag ci mbir yi ni mu bindoo waaye sant la it bu baax sant suñu gaañu baax ñii nga àndal sëñ Mansour ak sëñ Gallo ak sëñ Moustapha Fall sëñ Cheikh communication bi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Serigne Cheikh Mbacke kan ñëw na moom yaramam taxu ko neex trop mais mi ngi korti yi jéem waaye lépp cant la rek ñaan ci baaxub sëriñ bi taxawaay bii ngeen am ak liggéey bi ñu xam ne dañuy door a commencé liggéeyal sëriñ bi li ñu doon def ca daara ja loola dañu ñu doon jàngal képp waaye jamono jii nag la ñu toll ci liggéeyal sëriñ bi ndax jamono jii la ñu xam lan mooy liggéeyal sëriñ bi la ñu doon def xamuñu ko woon waaye fi mu ne nii xam nañ luy liggéeyal sëriñ bi kon nag ñi ngi woo mbokki taalibe yi ci liggéey bii ñu dégmal ci suñ kanam muy Xelcom ji mooy suñu yitte mooy suñu bëgg mooy suñu liggéey bi ñu gën a ñor ndax saabu yii kat lu mu mën a toll daara sëriñ bi xam ngeen ne ay junni donga sëriñ bi dëkkal di dundal di faj di woddu benn saabu tëwu ko kon lii ñu ci def barkeelu képp la romb nañu ko nag lim ñu digal dëgg mooy liggéey bu Xelcom bii sëriñ bi nee na ñibbi na Xelcom moom wax na ko ne bu ngeen gisee liggéey bi xam ne ñibbi si naa ci tool yi kon nag ñu nit fas nañu yéenee dëkk ji ak moom ñoo ngi ci woo mbokki taalibe yëpp di ñaan daje ci tawfeexal sëriñ bi ak ndimbalam sëriñ Afia jërëjëf ci sakumullah.